Touss a ngi noonu war a jàmmarloo si kanam ak ki nga xam ne mooy Baye Ndiaga xale baa ngi Touss mu ngi wane ginnaaw ndeysaan seen yaram daa tàng ndeysaan cosaan daa bokk ci lamb kenn mënu ko cee génne ay waay boo yaakaaree sa bopp yaakaar ca doole ay ca njuugal ma xool wàccal ci suuf ndeysaan deretu séeréer yëngu na puusoolee séeréer deretu séeréer yëngu na xale yaa ngay njuug ña ngay njuug ndeysaan seen yaram daa tàng dama yaakaaroon ne mer Ndeye Fatou rek mën a way xale yaa ngi njuug xale yaa ngi njuug xale yaa ngi njuug ndeysaan dama yaakaaroon ne Eumeu Sène rek mën a njuug ndeysaan ku dul defar tànk yi doo def lii xam nga ne ku dul liggéey say tànk doo def lii boo ko defee 2 secondes wàcc ci suuf ndeysaan
ndeysaan deretu séeréer yëngu na Boye Diobasse ngay jël xaalis ndeysaan may na ko géwël ba may na géwël ba ndeysaan deretu séeréer mère Ndeye Fatou foofu féete waaw cek cek gi cek séeréer la daa lekk cere ba suur naan fonde ba reeg ewe Baye Ndiaga am nga problème Boye Diobasse mi ma gis mu ngi ceetaan Boye Diobasse mi ma gis daa lekk cere ba suur